أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأسنى خديمه وأمته وسلم تسليما mbokki daara Masaalikul Jinaan ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan sunu borom subhanahu wa taala nangul ñu sunuy jaamu yàlla te jégal ñu sunuy mboolem rëcc rëcc ñu del si waat ci sunu bind tey ci téere bii di Masaalikul Jinaan te ñu ngi war a tàmbalee ci faslun fi zikri bunt bi sëriñ bi ci jàngale lu jëm ci wàllum zikar ndax doon noon wax ci wàllum wird njëriñ li mu am léegi nag ñu ñëw ci wax jëmmi zikar waaw ndax zikar dafa nekk la am solo waaye nag am ay yoon yoo xam ne ci lañ war a jaar ndax mbir mu nekk rek des koy jaar ca yoon wa boo ko jaaratu yoon wa rek échec mën na caa am moo taxoon suñ borom ne waatul buyuuta min abwaabiha mbir mu ne daal des koy jaar fan ko war a jaare kon zikar daa am yoon moo tax sëriñ bi dina ci xàllal aw yoon woo xam ne buñ ci jaaree rek danañ ci gis résultat sëriñ bi nee na amma dawaamu zikri daal saxal zikar foofu moom akbaru moo gën a màgg min ko limaa ci lépp loo xamee ne kaana nekk na al muridu taalibe bi yu ko sëru di ko bari sëriñ bi nee na daal saxoo de zikar nee na bokk na ci gën jaa màgg li nga xamee ne murid bi taalibe bi ki nam ma jëm ci yàlla ba nga koy bari waaw kon ki nam ma jëm ci yàlla la muy baril bokk na ca la ca gën moom mooy az zikar mooy dawaamu zikri saxoo di tudd yàlla ndax suñu borom subhanahu wa taala loolu yi ju ñooñ nañu ko ci alquran uzkurullaha zikran kasira na ngeen di tudd yàlla lu bare kon bu leen ko wutal àpp wax na ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wala takun min alghafilin bul nekk ko xam ne ngay sàggane zikar waskur rabbaka izaa nasiita waaw kon yooyu yëpp ay junj la ci nit ku ne daal war nay saxoo di zikar ndax zikar bokk na ci li tax mu fonk mooy bolde la maanaam karwaas la goo xam ne dafay dàq seytaane tuddkatu yàlla seytaane daf koy ragal du ko ñemee waaw sëriñ bi nee na kon zikar mooy gën jaa màgg li nga xamee ne taalibe bi dina ma jëm ci yàlla dana ko bari mu ne nag xat xultu loolu de wax naa ko man Serigne Touba wax naa dalika loolu bi laa israari ci lu dul ak nëbbatu ci lu dul ak làqatu waaw wala ubaali te faalewu ma bi dawil inkaari faalewu ma ñi nga xam ne ay weddikat lañu fii moom Serigne bi moom daa jël ay décision yi boppam waaw nee na xat xultu dalika man maa ko wax te làqatuwuma ci waaw xam nga nit léegi-léegi dana wax dara waaye nag du ca ñeme waaw ndax mën na ca làqatu waaw wala mu waxe ca waxin woo xamee ne daal mu ne maanaam kenn mënu ci adut baaraam waaw waaye su fii moom sëriñ bi moom dane moom mën naa ko wax waaw te nëbbatuwuma de yow ma ci sax waaye faalewu ma ñi nga xam ne ay weddikat lañu xam nga nit ñi moom ñoo gaaw ci weddi waaw ñoom seen xam-xam dafa gàtt ba lu ñu jàngul ci ab téere rek dañ koy weddi waaye sëriñ bi nee na man ñooñu faalewu ma leen waaw faalewu ma leen lu waaye neex na wax daa mel ne sëñ bi daa xaw a tàng moom waaye nag mu ne xam naa ne faaw dana am ñuy sikk sàkk waaw sëriñ bi moom li mu wax fu mu ko teg sëriñ bi nag daane wa kullu man képp koo xam ne sa ala nii laaj na ma fa lii ñeel na ma jawaaboon ak tontu képp ku may laaj li ma wax nii fan laa ko teg am naa ab tontu mooy xabla wala tujaadilu ahlal kitaab la ko jiitu suñ borom nee na woon wala dikrullahi akbar
waaw kon daal tudd yàlla moo gën a màgg lépp lu mën a doon. kon loolu rek doy na sëkk ci tontu. kon dikkar daal mat naa fonk bu baax a baax a baax a baax. mu mel ne laay ji nag léeg-léegi dana ci am ñoo xam ne dañ ko déggee façon boo xam ne wax dëgg yàlla bu juunu la, ndax ñu ne tudd yàlla moo gën a màgg rek tax ñu ne kon lépp lu du tudd yàlla dañ ko bàyyi, masalan nañ bàyyi julli, nañ bàyyi yeneen yi ci des yëpp te yam rek ci tudd yàlla. déedéet, kon tudd yàlla baax na, waaye nag bum la teree def yeneen yi ci des. waaw ndax jëmmi julli sax tudd yàlla ngi ci biir. waaw tudd yàlla ngi ci biir julli. kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. waxultu wax naa, sëriñ bi nee na wax naa ne man taraka ku bàyyi zikrallahi tudd yàlla li zikri xayrihi jëm ci tudd keneen ku dul moom fa xumrun ab dof la laahin boo xam ne aji caaxaan la. sëriñ bi nee na képp koo xam ne dafa bàyyi tudd turu yàlla xanaa jëm ci di tudd keneen ku dul yàlla, waaw moo xam turu jinne la wala turu lu mën a doon rek, kooku de ab dof la waaye ab caaxaankat la. te mu bari lool ci jamono dañoo xam ni dañ naan daal turu yàlla yi moom dafa yéex. waaw moom dafa yéex, am na yu ko gën a gaaw. waaw am na yu gën a efficace. sëriñ bi nee na képp kuy def lool lii de kooku moom na ngeen xam ne ab dof la waaye ab caaxaankat dëgg mooy kooku rek. fa kayfa yenn saa naka lay fàtte aw yu xaafilu wala muy sàggan alwara mbindeef yi zikra la si tudd ka nga xamee ne xalaqahum bind na leen wa sawwara te mu melal leen. sëriñ bi daal mel ne ku yéemu daal na waaw mbindeef yi naka la ñuy fàtte wala ñuy sàggan ci tudd ka nga xamee ne moo leen bind waaye melal leen. waaw ndax walladi yusawirukum fil arxaami kayfa yasha, yàlla moo nu bind waaye nag moom la soob ku ci nekk mu xool melokaan wa méngoo yow mu defal la ko. waaw ñii gudd ñii gàtt ñii digg doomu ñii ñuul ñii xees, waaw ku nekk rek yàlla moo xool melokaan wa gën ci yow mu defal la ko. waaw doomu aadama naka lay fàtte kooki nga xam ne moo ko bind. waaw la ko dëgg yàlla loolu moom ak ndof rek la. dangay xool ci àdduna sax ki nga xam ne dafa dëkk di la defal teraanga, kooki de jataay boo dem danga ko fa tudd. micro buñ la jox doo waxta daaneel te tuddoo ko. waaw maa ngi sant diw, waaw li ma defal nangam, waaw fi ma féete. waaw lu tee nga xool yàlla nag fi mu la féete. waaw kon bu fekkente ne nit ki moom ka ko defal rek lay bàyyi xel di ko tudd, kon yaakaar naa dana bàyyi ñëpp féete woo yàlla di ko tudd, ndax teraanga yi mu ko defal amul kenn ku ko mën a defal. wa annahu naka tudd yàlla bidaayatul wilaaya mooy tàmbaliku wilaaya dëgg tàmbalikuwaay mooy tudd yàlla, mooy ki nga xam ne daal sóobu ci yoonu yàlla bëgg àgg ci yàlla, kooku daal fa muy dalee mooy rek commencé di tudd yàlla, di ko bàkk, di ko màggal. watar ko ak bàyyam ni xayatul xawaaya, bàyyi tudd yàlla nag loolu mooy yemukaayu mbewti dëgg mooy sàggan ci tudd yàlla. waaw jaalana yàlla ñu def allahu yàlla min allazina ñu bokk ci gaa ñi nga xam ne daamu saxal nañu bi fikratin ci xalaat alayhi ci tudd yàlla alxiina jamono ji. yàlla ñu yàlla def ñu bokk ci nga xamee ne dañuy saxal di tudd yàlla ànd ak di xalaat, waaw ci seen jamono yëpp rek. yàlla ñu yàlla boole ci ñooñee, ndax loolu kat lu riche la ci doomu aadama bi. fexe ba daal di taqoog tudd yàlla, di ko dikkar ànd ak di joyal sa xalaat ci kéemtaane suñ borom yi. wal xulfu wuteega fil israari ca yalu ga wal ijhaari ak béral ga. dégg nga de
baynal mashaayixi ci diggante sëriñ yi alkiram ñi di way tëdd jaar yi aji daw la. lu jëm ci wàllum tudd yàlla sëriñ yi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci fànn gi am nañ ci ak wuute ndax tudd yàlla gi nit kiy def yàlla gi moo gën wala biral gi. yàlla mooy jàng ko ndànk, biral gi mooy nga wax ko ca kaw ba ñëpp di dégg. ñaari ban moo ci gën ñu ne am nañ ci ak wuute. wa faddalu gënal leen assirra yalu ga, am na ñooñ dañ ne yalu gi maanaam jàng ko ndànk moo gën. ñoom nag seen dalil maanaam fi ñu sukkandikoo mooy lan li bu'din ngir ak soril min riyaa ci ngistal. ñoom dañ ne yalu gi moo gën ndax dana tax nga mën a mucc ci ngistal. waaw xam nga nit ki la muy yalu loolu mook boromam dong la concerné. waaw yaa ngi koy def waaye keneen doo xam ne kat yow lii yaa ngi koy def. waaye tamit wa jama'i fikratin ak boole ak xalaat bi ca tudd ga yàlla innu yànni am yéenees nañ ko. te da ngay gis ne tudd yàlla gi ngay def soo ko yàlloo jàng ko ndànk dana la mën a dimbale nga boole ko di xalaat. kon day mel ne yow am nga ñaari bénéfice ndax yaa ngi tudd yàlla waaye yaa ngi boole di xalaat. moo tax ñu ne kon yàllu gi moo gën. kon nit ki mën nay tudd yàlla bu fekkee da ko yàllu mën na ko boole di xalaat bu ko ca yéenee. kon ñoom foofu leen sukkandikoo ba ne yàllu gi daal moo gën. dégg nga wa baaduhum ñenn ñi faddala gënal nañ añu yaxala ñu bërelees bi ñi ca zikar ga mooy tudd ga yàlla. am na ñooñ dañ ne tudd yàlla gi daal béral gi moo gën mooy jàng ko ca kaw moo gën. ñoom fen sikkandikoo ne béral gi moo gën mooy li yasmaa ngir na dégg alxayru keneen, ngir na boo ko béralee keneen ku dul yow mën na koo dégg. wa yaqtadiya ba mu tamu roy bi ca moom. boo ko béralee ca kaw keneen mën na koo dégg te su boobaa mën na la caa roy. roy gam la ca roy nag moo tax fa yaxsula dana am al ajraani ñaari yool. dégg nga xaysu maqtata fa nga xamee ne roy na xayrun keneen bi ci moom lamma badaa ba mu feeñee bi jahri ci ak bérélam. kon yow bérél gi nga ko bérél mooy jàng ko ca kaw ci la kenn jaare roy la ca. waaw maanaam daal bérél gi moo sabab keneen roy la ca. moo tax keneen bu la ca royee ba def ko yow dañ cee amee tiyaaba du bokk tiyaaba ji nga xam ne moom ngay jëlee ci def gi nga ko def. kon dafa mel ni da nga am ñaari yool. waaw moo tax gaa yi ne bérél gi moo gën ndax soo ko béralul woon benn yool la nga ci am def gi nga ko def, mais soo ko béralee da nga ci am ñaari yool def gi nga ko def ak kala ca roy ba def ko. waaw du ca yam de mu ne wayaaxusu dana jàpp alkulla képp min al xawaasi ci cër ya xistan ab cër loxoo ñeelu ko min dikri rabbin naas ci tudd yàlla mi nga xam ne mooy buurub nit ñi. du ca yam waaye zikar gi ngay def soo ko béralee sa cër yi sa juróom-ñaari cër yépp sa tànk yeeg sa loxo yeeg sa xel mag yépp ku ci nekk daal dana am lu mu ca participer. waaw kon zikar gi ngay def béral ko cër yëpp fi mu toll dañ cay yëg. waaw ku ci nekk dana ci am ab cër dana am daal nu mu jàppee ci zikar bi. waaw kon fi mu toll day mel ne kon béral gi moo gën ndax tey day mel ne boo ko yàlla woon amaana xel mi rek wala làmmañ wi rek ñoom ñoo ciy bénéfice waaye soo ko béralee ca kaw nag léegi cër yëpp nag waaw ñoom jàpp nañ ci combat bi. kenn ku nekk daal am na nu mu ca jàppe te loolu yaa ngi ko amee ci biral gi. kon xam naa dañuy taxawal foofu rek incha allah yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp ak jëriñ. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.